أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. بسم الله. mbokk yi ñu dellu seeg yéen tey ci kaaraangay jullit bi. ñuy ñëw tey ci suñu première leçon maanaam dërs bi njëkk tey ñu ciy jàng nag tey nit ki bu nelawee ba yeewu lan la war a wax. ñu koy duppee azkaarul istiqaaz min an-nawm. maanaam nit ki bu nelawee ba yeewu lan la war a ñaan. li nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal nit ki bu yeewoo na ko ñaan mooy na wax alhamdulillahi alladi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu nelawee ba yeewu na wax ne man de maa ngi sant yàlla mi nga xam ne nii moo ma dundal ginnaaw ba mu ma deexalee. maanaam nelaw gi nga doon nelaw dafa niroog dee. yeewu gi nga nelaw yeewu mu niroog dund. ne man daal yàlla mi nga xam ne nii moo ma dundalaat ginnaaw bu ma deexalee maa ngi koy sant. wa ilayhi nushur. te ci lii nag laa gëmee ne moom ak pang moom ci yàlla rek lay amee te yàlla dana pang jaam ñépp dekkal leen atte leen. wala nga wax ne alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi wa radda alayya ruuxi wa adina lii bi dikrihi. alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne nii moo ma jàmmal ci sama yaram. wa radda alayya ruuxi mu delloowaat ma sama ruux. wa adina lii bi dikrihi mu jox ma ndigal ci ne naa ko di tudd. maanaam maa ngi sant yàlla mi nga xam ne nii nelaw naa ba yeewu mu boole maak ay malaakaam ñu may garde dara loruma ba ni ma yeewu ci jàmm. yàlla moom maa ngi koy sant. bi may nelaw maa ngi meloon ni ku tàqaliko sama ruux xamatuma ci lu ma nekk. ma yeewu gis ne maa ngi dund kon yàlla ma dellowaat sama ruux yàlla moom maa ngi koy sant. yàlla mi nga xam ne moo ne boo nelawee ba yeewu na nga ma sant na nga ma tudd yàlla moomu daal maa ngi koy sant. kon mbokk yi ñu yam foofu ci leçon tay bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.